Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp macha Allah. Tey nag dama indi woon loo xamante ne képp ku bëgg gàllaaju kaaraange, gàllaaj boo xamante ne soo ko takkee yàlla dina la aar ci wàllu fitna yeeg yëpp ak wàllu ñàkk kaaraange gi am ci réew mi. Yàlla dina la ci aar, dina ci aar sa njaboot. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yàlla dina la aar. Da ngay bind bismillahi rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بن يور غا بند لقد جاءكم رسول من انفسكم بامو جيخ تاك غيسغا واي ميم بو نيك داغي اوبي ميم بي ناك بند سي سا تور اك سا سانت بند سي حسبنا الله ونعم الوكيل بن يور سي فوكي ميم يي بو سي نيك غا بند كو سي غا تاج كو غا تاجي وات كو خاتم سليمان صلى الله عليه وسلم على النبي nga ut morso bu xonk ganaw lolou nga escorcher ko toile ko ut morso bu xonk dal di ko ci def takku ko sin dig du am der wallahi la wax wallahi yalla dina la ar ci jinn sheytane yi njebar yi bepp liggey du la dal manam insécurité dug ci auto moy am ay jafé jafé lepp yalla dina ci mussal lap ci geej yalla dina ci mussal mussal lepp yalla dina ci mussal ak ay lakalak ay bâtiment yu daanu ci nit ñi yepp yalla do ko fekke inshallah nañ ko ñëpp def ba paré nak dafa am ñaar bu la nexé nga bindat ko aussi sango ko fukki fan nga kay sango wala nga sango ko 9 jours soko défé insha allah lu juggé wul ci yalla mënul ci yow dara nañ ko partager ñëpp jot ci nañ yo ko jëmi nak ndax ma gënë yeneen secret